àdduna rek la lijjanti. jëndantiwul àlla gëmul yàlla. état boo xoolee sax na c'est le représentant du diable. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. léegi nag mooy waral situation yi ni nga koy gisee nii. moo tax fii sunu mag ñi baax ñi ba ñoo xamee ne système bii la tubaab bi indi te tubaab bi objectif am ak cause colonisation am c'est l'économie. comme ñoom mënuñu xeexal tubaab bi ci wàllu armement parce que ñu defoon résistance ci côté armement yëpp tubaab bi faagaagal na leen. et puis sëñ Touba mën nañ ci jël exemple daal di ne donc kon loolu du yoon wi. léegi nañu jaar par la voie pacifique muy la voie de l'éducation muy tarbiya. moo tax tubaab bi ba mu indee armée sëñ Touba indi tarbiya tubaab bi indi taxe sëñ Touba indi addiya tubaab bi indi science sëñ Touba indi mahrifa. tubaab bi xam ne kii bu ko fi bàyyee li mu bëgg ci dëkk bi du ko am mu daal di koy daxañ génne ne ko bàyyi li ngay def mu bañ xam nga sëñ Touba nee na tubaab bi ñaari système la yor da lay xëpp moom mu xëpp la mu xëpp ko sëñ Touba dawul mu xëpp ko daal di koy jël exilé ko. c'est l'unique dans le monde boo xamante ni le colon wala l'Afrique tubaab bi exilé na ko indi delloo si ko waat sain et sauf. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. donc loolu rek waroon nañ ci jàng étudier ko pour xam ban système la ñuy développer dëkk parce que Sénégal benn politique de développement rek moom moo fi am bu fiable muy le système de Serigne Touba le système mouride. effectivement Serigne Touba la wax ndax mi ñu ko laajee ndax da ngay jihaad dana dëgg la damay jihaad waaye inni ujaahidu bil ulumi wa tuqaa sama jihaad maa ngi ko teg ci xam-xam ak ragal yàlla. xam nga jihaad baat boobu dañ ko yàq parce que jihaad mooy jaayante. ak sa borom commerce la en quelque sorte. aay bi daf ko indi yaa ayyuha allazina amanu wattaqullah wabtaxu ilayhi wasilatan jaahidu fi sabilillah jaayanteel sa borom lan la wax yow mi gëm yàlla ragalal yàlla ragal yàlla boobu xam nga mooy lan xam nga loo gëm da nga koy bëgg wala déet parce que gëm ak bëgg ñoo bokk essence moo tax ñëpp a gëm yàlla dañ ko yëgul religion bi gën a universelle mooy amour. waaw parce que yàlla loolu la wax. xam nga léegi mu ne ko mu ne yàlla mu ne gëm yéen ñi gëm ragal leen. boobu bëgg dëgg na parce que loo gëm dëgg da nga koy bëgg. te loo bëgg da nga koy ragal a ñàkk. ragal boobu. bokkut ak ragal gaynde wala ragal xaj wala ragal dee wala ragal diis mais ragal ñàkk sa borom. te loolu pour mu am faaw xam-xam ji. moom la ñuy tuddee crainte révérentielle. yaa ngi dégg wax ji. te boobu xam foo mu ñëw. mooy yéen ñi gëm. ragal leen. te seeti ko àgg te mën leen àggale ci yàlla ndax ngeen mën a jaayante ci yoonu yàlla. te yoonu yàlla boobu mën a jaayante ci toolu yàlla bi ban toolu yàlla mooy l'islam. mooy l'islam effectivement. léegi l'islam tool la boo xamante ni. ñaata waar la ñaata faculté la ñaata pàcc la muy ñetti pàcc islam sa diggante ak sa borom communauté sa diggante ak sa communauté monde sa diggante ak le reste du monde léegi nag jullit bi problème am mooy digganteem ak boromam parce que kuréel yi ñett rek lañ ñi dëggal ñi gëm te dëggal ak ñi weddi ak ñi nga xamante ni ñooy naafeq yi te naafeq amul ci yéefar ci jullit la am. naafeq waaw ci jullit da lay am moom. waaw kon ñi gëm yàlla. dañ leen di xaajaat ñaar. muy naafeq yi. ak ñi dëggal. naafeq yooyu nag ñoo doon problème mu yonent bi moo doon naafeq yi. naafeq yi effectivement. te naafeq mooy kan. naafeq mooy koo xamante ni foo ko fekk. waxam ak jëfam du dëppoo. day waroo loolu mooy naafeq léegi jullit bu nekk li mu war a poser question mooy est-ce que bokkul ci kuréelu naafeq yi. Seydina Omar de am na ci saxaaba yi koo xamante ne bi ko yonent bi moom maanaam ku mës a ñëw ci yonent bi yow li nga koy laaj lu baax rek. moom nag lu bon rek la doon laaj yonent bi. yaa ngi dégg wax ji. mu dem ba yonent bi defal ko ci xam-xam boo xamante ne moom bu nee jàkk naafeq da koy ràññee. yaa ngi dégg wax ji. Seydina Omar da ko doon takk xarit du ko neexal pour. mu xamal ko ndax moom daa bokk ci naafeq yi am de. mooy seen problème. effectivement mooy seen problème.
bis penc naa fekk yee ko waral parce que yéefar yi dañuy dem direct sawara direct àjjana donc bis penc pour naa fekk. kon dafa mel ni mission wu yonent yëpp naa fekk yi lañ ñëw pour redresser parce que dañ ne ñetti xaraf moo am kasra damm ak sukun. yaa ngi dégg bi tàlli bi lemu ak bi ron. très bien léegi xeex bi foofu la nekk. ci digg bi mooy ci digg bi mooy bi lemu. ñi gëm yàlla mooy yonent yi. dañuy xeex pour mu tàlleeku. seytaane ay yonentam di xeex pour mu tëju. moo tax am na xutbu zaahir am xutbu baatin. yàlla lu mu am. yonent bi am na ko. non yàlla lu mu am. jéggalu seytaane am na ko. moo tax ñu ne maqaama boo liggéey ba toll fa ci leer rek seytaane liggéey na lëndëm bu tolloog boobu ba mën la caa yàq. seytaane Azazil la tuddoon avant muy nekk seytaane seytaane grade la état d'âme la. seytaane mooy ki nga xamante ni dafa àgg ci benn xeetu désobéissance aveugle. maanaam teppi ndigalu suñu borom ba pare sax ci ba pare d'accord ci kooku da ngay àgg ci dimension seytaane te seytaane am na sax ñoo doomu aadama yoo xamante ne raw nañ seytaane ci teppi ndigalu suñu borom. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. Firawna wax na wax joo xamante ni seytaane ba mu ko déggee daa tiit. daa tiit ba daw sax. yaa ngi dégg wax ji. su ma fekkee dina ne. moom daa moom Iblis moom dañ koo sant mu bañ. waaye nag kii nag moom dana maanaam sa moo gën a. góor yàlla si ba pare ñëw naan ko c'est Firawna yow li nga wax man kaa ñëwee ma ko wax quoi man damaa bañ a sujootal aadama mais mosuma fëgg sama dënn ni maa yàlla. kon doomu aadama bu nekk day mel ni cërug seytaane léegi ci yow. seytaane état d'âme la. xam nga leer ak lëndëm. leer mooy guddeeg bëccëg. kenn mënu ko jénn. kenn mënu ko jénn. effectivement parce que. léegi bu fekkee ne xamoo yàlla yaa ngi dund ci guddi. te booy dund ci guddi mooy yaa ngi dund ci lëndëm. làmbatu. est-ce que xam nga naka lañ koy xamee. koo dégg mu naan yaakaar naa. ak foog naa. njortu naa. kooku ci lëndëm la nekk. Jésus bu daan wax da daan je parle en toute vérité. kooku en toute vérité. je parle en toute vérité mooy kooku ci dëgg la taxaw di wax ci xàq. kenn du ko dindi. amul sikki sàkk. Xasaali looloo ko yóbbu woon mu ba muy nekk recteur université. nekk un philosophe un mathématicien un juriste nekk dajale xam-xam yëpp. mais benn xam-xam moo ko dese woon muy la connaissance de la certitude. xam-xamu yaqin loo xam ne amul contraire. te dafa mel ni xam-xam ñetti dimension la ilmul yaqin aynul yaqin ak xaqul yaqin li nga dégg li nga gis ak li nga mos. te li nga mos boobu moom la ñuy tuddee la connaissance gustative mooy. la gustation waaw mooy cafta. te olof Njaay nee na la mu saf ko ko macca ka xam. moo ko xam tax wéykat wax ko nee na bàmbaani suukar ku mos ne aajoo na doole. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. waaw léegi nag connaissance de la certitude boobu muy yàqit googu. li tax góor yàlla yi doon ko ut. c'est parce que ñu mën a jaayanteeg seen borom jaayante boo xam dañ koy teg ci lu wóor. loo xamante ni dootul nekk ci njort. nga xamante ni ñoom tey jii du ñu bëgg perdre seen temps. ci loo xamante ni poussière la muy loo xamante ni c'est périssable muy àdduna bi. léegi ñoom àdduna bi jumtukaay ñoom lañ koy jàppee. ngir àgg ci seen borom jeex ci seen borom liggéeyal seen borom. te ñoom fi ñu daan liggéeyalee seen borom mooy wàllu yooyu wala góor yàlla yooyu fi ñu ne mooy liggéey yonent yi ñoom ñoo doon na yonent yi. loolu moo doon seen liggéey mooy jëlee jaam yi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. est-ce que yaa ngi dégg wax ji jëlee jaam yi ci lëndëm yóbbu leen ci leer jëlee jaam yi ci ñàkk yóbbu leen ci am. jëlee jaam yi ci wéradi yóbbu leen ci wér. jëlee jaam yi ci tumuranke yóbbu leen ci sutura. parce que dafa am benn virus du capitalisme extrême boo xamante ni moom moo tax la mère terre li muy produire yëpp doomam yi mënuñu ci am accès parce que le capitalisme extrême lu ci demee ni les américains les anglais les français ñoom ñoo dox diggante jaam yi ak les ressources naturelles parce que jaam bi fu mu nekk yàlla prévoir na fa suuf si di produire loo xamante ni mën na ko dundal. léegi nag ba ñu dévier di ñu bëggloo àdduna di ñu bëggloo loo xamante ni di ñu xërloo nga xamante ni yow da ngay am ay milliards wala nga am ay kër yoo xamante mu leen ne yow lii mënoo ko jeexal mais doo noppalu suba doo noppalu ngoon fi ñu la fekk yaa ngi kër yi sa bëgg-bëgg yëpp mooy dajale alalu àdduna léegi bu ko defee
bu ñu la dénkee milliards yow am nga kër goo xamante ni wala kii boo xamante ni mën nga ci suturlu sa njaboot suturlu ci say mbokk suturlu ci mais da ngay continuer di investir ci ay kër ba pare baadoole yi nga xamante ni seen bu ñu seen loxo jotul seen ginnaaw wëlbatiku ñi ngi kër yi subaak ngoon guddee bëccëg ngir dépense bu ñu yóbbu seen kër wala luñ taluñu sax seen yar seen i njaboot ndax ñàkk nga leen di romb di nga ñëw léegi benn borom alal mooy ñëw léegi fekk jënd benn kër sa wet fekk mu nekk baraak mu tabax fa benn immeuble boo xamante ni air plus yoo xamante ni bul comprendre tim la ci Machiavélique bi nga doon wax sànq parce que dafa ne moom am réew soo leen bëggee noot maanaam da nga leen di xiifloo tamit dëgg soo leen xiifloowee ñàkkloo leen boo demee ba soxla leen nag la nga leen xañoon yëpp nga yombalal leen ko ci loolu ba pare di leen feccloo di leen woyloo waaw caaxam parce que boo demee fële ne boo demee en Rome en Italie maa ngi saluer suma ay ganu italien yu dellu woon noonu ak suma ak waa Rome yëpp ak waa Italie yëpp am na lu ñu tuddee Colosseo Cesare benn roi moo ko fa defoon li taxoon mu defoon ko parce que nee na nit ñi bu fekkee ni ñu ngi lekk ba suur di foo nekk ci jàmm duñu tal politiciens yi duñu tal politiciens yi moo tax jeu mu ci demee ni gis nga nu mu tuddati coupe du monde bi dañu may tooñee sama gars yi ma ne leen Arabie Saoudite ba mu dóoree Argentine Messi màkk manifestation bi fa am man damay yaakaaroon ni football dafa araam ci jullit ñi mais ba ma gisee manifestation bi fa am ma ne waa mais nu mu demee noonu sunu arabisants yi nekk fii di metti li diine ji waaw nañu wax bon ci Arabie Saoudite ci situation bi est-ce que yaa ngi dégg waa ji donc pour wan la ni nu mu tuddati le social culture économique ak sociale mooy ñetti fànn yi nga xamante ni moom la ñuy defaree dëkk moom la ñuy defaree doomu aadama quoi te mu naan Sëñ Tuubaa doon na dem sax ba wax naan nit ko am culture moo ko gënal nit ko jàng est-ce que yaa ngi dégg wax ji waaw. mais jàng ba jeexal téere yi nga culture générale daal moo ko gënal. waaw parce que Xasaali dafa wax ni l'ignorance c'est quelqu'un qui ignore son ignorance. parce que nee nañ ki xam. waaw te xam ne xam na. waaw yeeyoo na topp. waaw ki xam te xamul ne xam na. waaw dafa sàggan nañ ko xamal ne daa xam mu xam ne ji. dëgg la ki xamul. te xam ne xamul dañ koy xamal. ndax mu xam waaye ki xamul. te xamul ne moom xamul. waaw kooku mooy problème bi. xam nga Sëñ Tuubaa am na fi mu koy waxee nee na àdduna ñeenti ñi rek ñoo fi nekk. ki xam dañu yar ko. ak ki nga xamante ni xam na te kenn yaru ko. ak ki nga xamante ni xamul waaye yar nañ ko. ak ki nga xamante ni xamul yaruwul. nee na ki xam dañu yar ko dañu tarbiya ko yar ko kooku nee na lu defaru moo ko defar yarax teggin moo ko Sëñ Tuubaa yarax teggin moo ko gënal xam-xam ki nga xamante ne xamul te yaruñu xam na mais yaruñu ko kooku seytaane lay nekkal ci kaw suuf lu yàq moo ko yàq nee na ki nga xamante ne xamul waaye yar nañ ko kooku mënees na koo dimbali waaye ki nga xamante ne nag xamul yaruwul nee na bu ñu sàkkee caabi ak bunt kookoo tax waruñu ko bàyyi mu libre. mooy l'ignorant qui est inconscient de son ignorance. c'est très bien kaso. boobu dañ ko war a parce que dafay yàq société bi waaw. kon daal al ilmu huwal imaam. maanaam xam-xam mooy njiit. mooy njiit quoi. parce que yàlla bu ñu jëlee aadama wàccee ko. waaw xam-xam a tax mu ne ko njiital. ak jub. jub waaw parce que posé na ko des questions. waaw parce que posé ñee répondre ñu moom mu répondre. aadama li ko wax bàkkaar bi mu def ba jénn àjjana bàkkaar boobu xër la te seytaane da ko nax parce que dafa bëgg nguur seytaane dafa ne ko pom bi boo ko lekkee di nga am nguur gu sax doo dee dootoo dee foofu la ko naxee mu xër léegi mu jëfe ndigalu sunu borom mu déglu seytaane te yàlla avertiroon na ko xamal ko ne seytaane sa noonu la sa noonu la inna seytaan lakum aduwwun léegi nguur